xam ngeen ne mbootam bari na ma wax fi laf ci ay ndamam yoo xam ne gàcceel nay kemam ñu xam ne kooku ay mayam jagle jur yi la jafe na sopp naam di baayib seex fal na ko def dangan gi seex lu masa bay jox na ko seex kooku du ngistal kawe na ahmaduna muhammadu topp nga bamba ahmadu mu wan la xayru samadu xam-xamu xëy bu jafe na ka teel a ngoy ci Moustapha ma donnu mbooti Moustapha ba ñëpp xëy fekk la fa wax say jaloore jekk na Cheikh Madiba nu roowuloog ñuy soog a xëy jiitu nga demu njëkk tey taxul nga bàyyi kenn way yow sa doxin wi jekk na Cheikh Ibra Fall la wane maam Bamba ba ñëpp ami koom yow it nga sax ci ngeen gi doom am na ci muri làqu na Sëriñ Abdourahmane yow ku la coroo Mbakke du soxlaati fenn ab coroo Mbakke wutunu fenn ab coroo fudul fi yow fi jamono Sëriñ Abdourahmane Mbakke yow sa ndaw ñi bég nan Sëriñ Abdourahmane sa mag ñi bég nan Mbakke sa donga yeman ci yoonu Bamba yow yaa man file te man fële Mbakke yaa man kile te man kële Mbakke yow yaa man ku gaaw man ku tële yow yaa war a woote jébbalu yow ku la xam du xam keneen yow ku la gis du dem feneen lépp lu baax boole nga leen jox ko muy jébbalu Mbakke yow ku la xam dina la gëm yow ku la weddi daa gëlëm wurus nuruwul ak përëm gumbuwul kay jébbalu yow xol bi jox nan la ko ngir saabum ngëneel bi yaa ko yor yow rek a mën a for tunu kër for nu tegoon ko jébbalu Mbakke yow loo amul soxla wunu te loo keneen am bëgg nu yow mal xiyaam yo baale nu te yóbbu mu di jébbalu Mbakke yow yaa mën a faj biir ak biti noonu sunu rakk moo raw siti na xëy ne fari lim xati yaa mën a musal ko jébbalu Mbakke yaa tax nu gëm dootuñu reer yow yaa nu gindi ci sa leer jox ko ak di ñu reer ñu sa buri jébbalu ak ay sa barakallah jërëjëf